peu importe le bien que tu fais aux gens, ils ne se souviendront que de tes erreurs. loolu mooy lan maanaam ak lépp lu baax loo mën di defal ay nit rek li muy gën a fàttali ko mooy erreur yi nga def. waaw erreur yi nga def moom la ñuy gën a jàpp que lu baax yi nga jotoon def lu ñuul lu ndaw loolu nekk ci biir soow mi daal moom la ñuy gën a fàttali ko soow mi donte ni am na ñoo ko xamante ni soo leen xasee ci lu baax nga doxal leen lu baax boo xëyee dem loo xamante ne xamewuñ la ko maanaam nga def erreur dañuy jël lu baax loolu nëbbeeku lu bon li jàpp ni rek erreur la ndax tamit après tout nous sommes des humains et qui dit humain dit erreur. On n'a pas été créé pour ne pas faire des erreurs mais plutôt pour faire des erreurs. Et c'est d'ailleurs la raison pour laquelle Dieu est si clément avec nous parce que il sait que ces créatures sont imparfaits. Tu peux comparer avec les anges qui sont créés pour exécuter à la lettre les prescriptions divines. ñooñu duñu def ay erreur ñun nag dañuy def erreur parce que ay nit lañ kon donc ak nit ki lu mu la mënti def rek moo xam ne loo xamante ni tey ko da nga war a xalaat ci li nga xamante ni moom la defal lu baax bañ a ñëw rek nekk koo xam ni amoo colère amoo reconnaissance parce que loolu manque de reconnaissance kese la du leneen. kon ci bàyyi xel ndax ñu bari loolu daf lay di touché di defal nit ki lu baax nga xëy rek def benn erreur rek mun la doo ci dal jàpp la di la tuddal erreur bi la nga defoon yépp daanaka day ko mel ni comme si da nga defoon ci poche bi bëtt bi daa am ñaari poche bu bëtt bi daal la def jëf ju baax ci poche bi nga xam ne bëttul nag foo la def jëf ju bon ci nga xam ne bu lambee rek daf koy daj après ko indil la ko kon ñu si bàyyi xel. am na solo reconnaissance dafa baax si nit tey loolu lañ leen indiloon comme citation su fekkee ne kenn ngeen di chaîne bi ñu ngi leen di ñaan ngeen like vidéo bi waaye tamit ngeen abonné ci chaîne bi ndax loolu mooy gën a may doole chaîne bi ngeen di jaajëfal te di leen wax ba beneen yoon ci beneen vidéo incha allah d'ici là portez-vous bien allez ciao.